asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. borom bo nangul nu borom téere bi nee na baabun jaamiun fi salaati danañ ko jàng ci tanwin danañ ko jàng bil idaafa bunt bi daf ci jàngale ay masala yoo am solo loolu jëm ci wàllu julli mi ngi la li ñu tuddee al baabu saani rek baabu saani ca al jawharu nafiis nga xam ne réparé julli bu yàqoo nuñ koy defare masal yu ëpp ci xeeti masal yooyu rek la fi andi waaw mu mel ne rek mu ne haada baabun di ab buntu la boo xam ne adkuru fiihi masaila muxtalifa fi salaati waaw doon nag dana fa indi ay yeneen masala yoo xam ne xëy na ci dana laal leneen lu bokkut ak julli waaye daal julli moo ci ëpp kon manes na ko koo tudde mu ne wa aqallu ma la gën a néew ci la nga xam ne yujziu dana doy al mar'ata jigéen ja minal libaasi ci col fi salaati ci biiru julli ab diru moo di yére alxasiifu bay aji tal assaabigu bay aji jot allasi boo xam ne yasturu dana suturaal dana nëbbu zuhura qadamayha waaw bitti ñaari ndëggoom moom ndaw si waa xalluma la gën a néew ci la nga xam ne yuy jusiw dana doy almarata jigéen mi na libaas ci col fi salaat yi biir julli ab diro mooy mbubbu alxasiifu bay aji tal assaabiqu bay aji jot allazi boo xam ne yasturu dana nëbbu dana suturaal zuhura qadamayha bitti ñaari ndëggoom nee na jigéen buy julli li nga xam ne moom la war a sol mu jot mooy mbubb moo xam ne dana fatt waaye dana jot colu jigéen moom dañ ci sàrt ñett na jot kon bu gàttee baaxut na fatt bu yaraaxee baaxut waaye na yëmbax kon bu tafoo baaxut bu tafoo ba ñu mën a xàmme ay cëram ba tey baaxut kon nee na jigéen bu amee mbub mu jot ta fat mbub mu gudd nag moo xam ne bu sujjóotee boo jaaroon ci ginnaawam da ngay gis ne yëree day muur ay ndëggoom mooy liy weex ci tànkam loolu jigéen ñi xam naa duñ ci faral di bàyyi xel alhamdulilah ndëggee bu feeñee nag àggu ci yàqu julli gi jigéen buy julli ay cati loxoom ak dara ci karaw boppam ak dara ci ab dënnam dara ci ay cati tànkam bu feeñee danañ bëgg rek bu waxtu jeexagut mu baax mu julli ga rek dañ ko taamu waaye yàqul julli ga nag waxoo moom alxamiisu mooy mbubb rek wala ximaaru ak muuraay alxasiifu bay aji tàll waaw su ko defee moom mbubb lay doon moo xam ne dana tàmbalee ca kaw ba ne sëpp ca suuf lépp jot fat mu boole ca nag ak muuraay muuraay la moom it day fat du nekk lu yaraax loo xam ne ku mën a tool fee gis bopp ba wayu si dana doy kooku mooy góor wayu si dana doy arrajula góor fi salaati ci julli thawbun waahidun menn bubb mooy benn bu yére wala yu xabti te du muur moom góor anfahu bakkanam aw wajhahu wala xar kanam fi salaati ci biir julli leen bu dee góor nag moom xam nga moom bu amee am mbubb rek mbubb boo xam ne bu tàmbalee ci kaw ne sëpp rek ndax góor waxoon nga la ne la mënta ñàkk muur mooy jumax ba ci batiwoom loolu nag mooy la gën a tuuti waaye dañu bëgg na mu gën a yiw gën a jot kon góor ci misaal boo xam ne mel ab abbaay bu ko sëppoo rek daanaka jeex na moom kenn du ko muuruloo duñ ko wax nag da ngay muur sa wopp wala nàngam waaw góor buy julli du muur ay xar bakkanam ak ay nàngam loolu sax nañu ko jigéen waxuma góor wala xar kanamam déedéet du ko def aw ya bumm wala muy tàpp siyaabu ay yéreem ne ko muy wokk ay yéreem xëy na ngir jublu ci yéree bañ a laal suuf ak loolu xeetu rëy rëylu la te julli dañoo bëgg nga toroxlu aw yekk fitu ba tey mooy wala mu tàpp muy xëcc rek shaaro karawam ni ki bu demee bay sujjóot muy jël ay karaw ngir bañ karaw ya laal suuf waaw loolu ba tey day dugg ci rëy rëylu yooyu yëpp nag dañ koo sib rek kon loolu la góor di sol léeg-léeg jigéen di sol wa kullu shahwin
bépp njuumte fi salaati ci julli bi ziyaadatin ci dolli fal yasjud na sujjóot moom aji julli ji lahoo ñeel ko na ko sujjóotal sajdatin yaari sujjóot ba'da salaami ginnaaw sëlmal ba yatashahhadu dana taaya lahuma ñeel leen ñoom ñaari sujjóot yi wa yusallimu tamit sëlmal minhuma ci ñoom ñaar léegi nag mi ngi tàmbalee leeral nag nee na kii julli saa yu juumee te njuumte la kat mooy dafa yokk ci julli gi lu ci bokkut te njuumtee ko waral bu fekkoon moo ko tey moom julli ko yàq daa juum yokk ci julli ga lu ci bokkut ni ko julli ga jeex na mu yàq ci ab rakk wala dafa sujjóot ñaari sujjóot juum sujjóot ñetteelu sujjóot wala dafa juum jàng faatiha ñaari yoon fekk benn yoon la mu daal daa yokk julli gi loo xam ne wuru ci am kon na ko sujjóotal ba'da salaam luy ba'da salaam mooy day julli ba julli gi jeex ba mu ne assalaamu aleykum nga xam ne julli gi jeex na mu doog a nag dem mu rot sujjóot siggitoog sujjóotaat toog daal di taayawaat doog a daal di sëlmalaat kon noonu lay def ba'da salaam mooy ginnaaw sëlmal ba waaw ginnaaw boo jullee ba julli gi jeex tàkk ba nga wax assalaamu aleykum pare nga daal di yéene sujjóot ba'da salaam sujjóot wax la nga daa wax ci sujjóot yi rek siggi toog wax la nga daa wax allahumma ighfir li wala loo man sujjóotaat daal di taaya daal di sëlmal loolu mooy ba'da salaam kon loolu la koy waral mooy yokk wa kullu sahwin bépp njuumte nag boo xam ne dafa am bi naqsin ci ak wàññi fal yasjud na sujjóot lahoo ñeel ko qabla salaami njëkk sëlmal ba ida tamba nem mat na tashahuduhu taayaam ja taaya ja mat ma yatashahadu topp dana taayawaat ba yusallimu tamay sëlmal waxiila nee nañu laa yu'idu du baamu at-tashahuda taaya ja loolu jeneen wax la bu dee nag danga wàññi ci julli gi lu ci bokk te loola nag di sunna loolu sax dana ko wax ci kanam moom danga wàññi ci julli gi te loola di sunna danga juum war a jàng saar nga fàtte ko danga juum waroon a taaya digg nga fàtte ko ak yu ko nuuru waaw nga juum wàññi daal wàññi ci sunna yi nag bu dee farata moom doo ko sujjóotal dana ci ñëw bu dee ngëneel it doo ko sujjóotal dana ci ñëw su boobaa da ngay sujjóot xabla salaam luy xabla salaam da ngay julli ba julli gi jeex nga xam ne sëlmal dong moo la desee nga bañ a sëlmal daal di dugal foofu ñaari sujjóot yi nag sujjóot toog sujjóotaat toog daal di taayawaat daal di sëlmal nee na am nañu ne jërut muy taayawaat waaw waaye la gën a wér nag mooy day taayawaat taaya ñaaral mooy li gën a siiw salaatu ala nabi nag moom du ko baamuwaat loola leer na ku wàññi sujjóot qabla salaam ku dolli ba'da salaam waaw ku boole dolli wàññi mu ne waman naqasa ku wàññi wa zaada mu boole ca dolli te da mu sujjóot moom it qabla salaam rek maanaam koo xam ne dafa boole ñaar yëpp waaw loolu mën naa nekk mën naa julli war a jàng aw saar mu fàtte saar wax kon kooka wàññi na mu julli ba julli nga jeex mu doole ci ab ràkka ci njuumte kooku dolli na waaw ba léegi rek qabla salaam rek doy na waman nasiya nee na ko fàtte an yasjuda mu sujjóot ba'da salaam fa yasjud na ko sujjóot mata ma zakarahu saa yu ko fàttalikoo ma zakarahu na ko sujjóot saa yu ko fàttalikoo im qaala ak doonte yàgg na sax daal di ko loolee dangaa julli daal di yokk ci julli lu ci bokkut ñu la boo sëlmalee sujjóotal ba'da salaam waaw sëlmal far ko fàtte dem sa yoon saa yoo ko fàttalikoo te amee laab rek ngaa dem toog ba jekk nga sujjóotal ko waaw walaw min ba'di a'waam doonte ginnaaw ay at la sax yàgg-yàgg rek nga ne sama julli googa te woon naa ne dama caa yokkoon waroon sujjóot ba'da salaam dama sëlmal fàtte ko bisoogut demal nga jàpp wala bu fekkee amoon jàpp nga jublu xibla sujjóot kaana bu nekkee xabla salaam nag na mu sujjóot ko in kaana xariban bu jegee in kaana ndem nekk na xariban di aji jege mooy bi mu ko fàttalikoo yàggut in baaxu na waaye ndem sori na daa mu tàmbaliwaat mu sosaat salaatahoo julleem la daa an yekkoona ndare bu dafa nekk daalika loolee min naqsi shay'in wàññe dara mu tukkee ci wàññe dara fifin lu woyof dana ñëw ci misaal bi fekkee nag nit ki daa fàttee qabla salaam mooy fa wàññi ci julli gi tamit daa waroon a
jàng faate war caa teg saar mu fàtte saara wala dafa fàtte taaya dégg nga allahu akbar yi ñuy wax julli gi mu daa ci bàyyi yu bari bu fekkee nit ki loolu da koo dal ñu ne ko yow andi boo sëlmalee kon da ngay sujjóot qabla salaam mu sëlmal nag fàtte ko bu fekkee ne dafa sëlmal rek xelam fàtte ko waaye bal avant mu yàgg rek xelam dem ci man kat waroon naa sujjóot qabla salaam kon da koy gaaw sujjóot rek ndax yàggut in kaana qariban mooy bu jegee mooy yàggut waaw bu jegee mooy xëy na génnagul jàkka ji ba mu sëlmalee ni ko toogu fa lu yàgg sëlmal nag sëlmal na ba def ay ñaana wala def la muy def ba génn jàkka ja day jàpp na daa yàgg toog sëlmal na ba soppi ab jotaayam toog ci jàkka ja lu yàgg ba tey loolu day jàpp daa yàgg gi moom dañ koy xool rek ci aada am nañu dañ koy xool ci mu génn jàkka ji mi ngi noonu bu fekkee dafa yàgg nee na kon julli nga day yàqu de waaw waroon sujjóot qabla salaam sëlmal fàtte ko te mu yàgg wala nga génn jàkka ja waaw nee na julli ga day yàqu nee na waaye ci sartum nag nga bàyyi day mat ñetti sunna nga bàyyi ba tax xabla waroon la kaana daaka an thalathi sunani afala tabtulu inda alfatini loolu nga faaw da nga koy bàyyi xel indi ne sart la salaam bi ngay fàtte ñu ne la julli ga yàqu da ngay julliwaat da fekk muy xabla salaam boo xam ne la nga wàññi ba tax nga waroo sujjóot xabla salaam boo xool mu mat ñetti sunna baa mu julli ga ilaa ndéem déen nag bu dul loolu kon julli ga dëw yàqu lu dul nag ne la nga bàyyi dafa nekk lu oyof ñu jàppee lu oyof dafa diis ndax ne in ka illaa an yakuna ndara bu dafa nekk daa rek loolee mi naq shayin tukkee ci wàññi dara xafifin lu aji woyof ñu ne ko loolu mu ne ka suurati ni ngi saar wa maa ummil quraani maanaam maa gi ne moom lim jul mooy ginnaaw nga faatiha wala saar wu ànd ak faatiha moom loolu moom daay nga jéggi na dayo waaye bëggut a wax rek ne faatiha dajaa bokk maanaam mooy ñëw ginnaaw faatiha rek la bëgg a wax takbiiratayni wala yaari kàbbar xudayni wala yaari taaya wa bihi zaalika ak lu nuroog loolu neen moom ni mu bëgg a waxee ni dafa mel daa bëgg a wax ne fekkee li nga bàyyi dafa oyof ñu ne ko lu oyof mu ne lu mel ne lii mu lim nag ne ci lu oyofut lu mel ne aw saar moom boo ko bàyyee xam nga jàng saar sunna la taxawaay ba sunna la béral ga wala yàllu ga sunna la kooku day mat ñett kon kooka diis na oyofut laa bëgg a wax oyofut loolu boo ko bàyyee da ngay bàyyi ñetti sunna saar wi sunna la taxaw gi nga ko jàng sunna la faa war nga ko béral wala yàlla bàyyee rek bàyyi nga ñett foofu kon kooku oyofut wér mooy boo bàyyee loolu dañuy jàpp ne ñetti sunna nga bàyyi julli nga day yàqu noonu boo bàyyee ñaari taay dafa diis ndax jënn taaya ji rek diis na ndax jëmmi taaya taay ba waat jeneen taaya ak taay ba loolu boo ko boolee rek daanaka day man ñeent ba tey moom it dafa diis daanaka ak lu nuroog loolu ci ñaari sami allahu liman hamidaak yu ko nuru daal bu fekkee dangaa bàyyi benn sunna wala ñaar xool nga ko benn sunna la wala ñaar benn sunna la wala yaar bubaa nga war ko sujjóotal xabla salaam ba nga noppee fàtte ko dem ba mu yàgg bu yàggee moom jéggal nañ la ko ndax matul ñetti sunna bu yàggee tam mat ñetti sunna nag lay yàqu moom yi mu lim fii sarweek ñaari taay yi loolu moom dafa diis fala shay alay kon dara du ko war waaye defe naa leeral nañ loolu gisaare ko loolu lu nuroog loolu neen yooyu mu daa jàppan daa oyof fala shay alayhi loolu dara du ko war fekk nag yooyu moom dara du koy war siw du doy de sujoodu sahwi sujootum njuumte si rakaatin ngir wàññib rakka des ni wala ab sujood di tarkel xiraati du caaginu bàyyi njàng ma ci biir julli gi kulliha léppam rakaatayni ñaari rakka ya ca moom wakaalaka ni ki noonu tamit sujood du doy fii tarkel xiraat ci bàyyi njàng ma mooy faatiha la ci jublu rek rakaatin ci benn rakka mina subaxi ci suba loolu daa nga wax ne ci gàttal képp ku bàyyi farata sujjóot mënu koo defar fa danga koy dabaatal wala rakka ba yàqu nga saani ko indi beneen rakka wala julli nga yàqu rek dafa wàññi ab rakka ñeenti rakka julli ñett ya nga fàttaliku ko
waaw kooku mënoo koo sujjóotal de julli gi boo ci fàttee ab sujjóot mu sujjóotal ba'da xabla salaam de mu koy indi bu weesoowut wala bu weesoo nga te ràkk ba indi beneen wala julli nga yàqu rek jàng faatiha ba tey deesu ko sujjóotal maanaam daal farata deesu ko sujjóotal faatiha nag la wax ne boo fekkee da nga koo bàyyi ci julli gépp bàyyi ko ci genn wàllu julli gi ni ki ñaari ràkk ci julli gi bu dee suba nga bàyyi ko ca benn ràkk ba li muy wax dana ñëw mëneesu koo sujjóotal ma julli gi ràkk yépp jëm nga ci benn faatiha sujjóotal julli gi bu dee ñeent la ñaari ya jàngoo ji faatiha mënoo ko sujjóotal lu mel ne suba benn ràkk ba nga bàyyi ca faatiha ne mënoo koo sujjóotal gees na wutee nañu fi sahwi ci juum anil qiraati walis muy jàng faatiha fii raatin ci benn ràkka min xayriha ci lu bukkut ak jullik suba waxees na ne yu gisu dana doy fii ci moom sujuudu sahwi sujuudu jama xalaat ba mooy xabla salaam waxees na ne yulqiha dana wàcc ràkka boobu waaye ati tamuy indi bi rakaatin ci benn ràkka waxees na ne yasjudu day sujuud xabla salaam wala yati waaye du indi bi rakaatin ci ràkka waaye wa yuiidu dana baamu as-salaatu julli ga ixtiyaatan ngir léemtu rek ngir def lu gën a wóor problème bi nee na wa haada wax jii daal ahsanu daalika moo gën a rafet ci loola insha allahu taala dem soob na yàlla waaw ne baatiya farata ci ràkka bu nekk julli koy julli ràkka bu nekk jàng faatiha daja nekk farata boo ca bàyyee faatiha ràkka ba baaxut dabaatal wala nga sànni ràkka ba indi beneen wottee ko julli suba njëkk bi dangaa kàbbar rek daay tàmbalee jàngu saar nga ne fàtte nga ci faatiha mais bay sujjóot saxeel dem ci kon da ngay dëppaat luwaat taxawaat faatiha daal da nga defoon lépp bu julli gi jeexee faawu baara salaam dana ca war waaye gis nga dëppaat nga defaraat nga faatiha ji de ba ca benn ràkk ba nga jullee nga ci ràkk bu njëkk bi bàyyi nga ci faatiha nga def ràkkab ñaareel bi ba sujjóot ba noppi ba laa bëgg a wax nga def ràkkab ñaareel bi ba rukkoo ba noppi doo ko fàttali ko ne sama ràkk bu njëkk bàyyi naa ci faatiha day ràkk bu njëkk bu baaxut léegi moom danga koy lag wàcc léegi jàppal ne ràkk bii nga taxaw jàppe woon ko ab ñaareel jàppal ne mooy première léegi di ko ba noppee indi ab ñaareel daal di sujjóot ba'da salaam faatiha du farata ci ràkk yépp waaye li ëpp ci julli gi farata la ci waaye la ci gën a néew nag dañ koy sujjóotal moom lay wax nii mu ne ku bàyyi faatiha ci ràkk kot yu ci am lu man ñetti wax ji mooy xabla salaam dong dana ca doy mooy bi ma jógee léegi mooy da ngay sànni ràkk booba ràkk wax jooju nag moo gën a wóor xaw ñetteel bi ne moom dafa boole ñaari waxe rek ne sujjóotal xabla salaam ba noppi baamuwaat julli gi sujjóotal xabla salaam ngir seeg ñi wax jooju wax ba noppi baamuwaat julli gi ngir sàmmoon teg ñi jàpp ne julli ga day yàqu borom téere bi nee na wax jooju daal moo gën a kii ci moom daal moom la gën a moo gën a rafet ci moom ne bi nekk faatiha farata la ja jàppal wax jooju rek ma an takbiratin war aw an sami allahu liman amida wala mu bàyyi sami allahu liman amida ma yoon ndong xunuuti wala mu bàyyi xunuut fala alayhi sujjóot du ko war fala sujjóot di sujjóot alayhi di ko war waaw nee na allahu akbar yooyu ku ci bàyyi benn wala benn sami allahu liman amida wala lu mel ne xunuut yooyu war ci gàttal bu sunna ak kot waaw sunnatun waahidun laysa sujjóot laha kot xanaa bu dee béral ak yàlla waaye benn sunna kot moom deesu ko sujjóot noonu ngëneel deesu ko sujjóotal ngëneel ku noonu ngëneel rek la li jàngal ne li nga jàng ko ci ngëneelul julli leelu deesu ko sujjóotal te boo ko sujjóotale day yàqu mu jël nee na wamanin sarafa ku wóor min as-salaati bàyyi ko ci julli gi su ma topp mu fàttali ko ne annahu naka moom baqiya alayhi dese na ko shay dara fal yarjih na delluwaat in kaana dem nekk na bi qurbi zalika ci lu jege loolee bar takbiratan kàbbar boo xam ne yuxrimu dana armale bihaa ca moom su ma yusi topp mu jële maa baxee la des alayhi ci moom mooy la ko des rek sëlmal fekk sëlmal juróogul daal
jàpp ne julli gi jeex na ginnaaw mu fàttaliku ne dëkk dëkkal julli gi jeexawul yàgg daa toog lu yàgg doo koy fàttaliku julli ga yàqu na mu liwaat ma lépp julli déggut nag day jóg daa di yëkkati ay loxoom te yéenee mottali li des su ko dese rek parce que yaa ngi julli timis julli rek di toog taayee digg rek daa ne assalaamu aleykum satit fàttewoon naa man ñaar laa julli di day jóg rek daa di kàbbar yéenee mottali daa di andi benn rakk ba ca des rek mu jeex bu daara noonu la bu dee fam bàyyi julli ga nag foofu lay tàmbali waat rek daa di jóg waada loolu wax naa ko ci wolof ba noppi sax moom mi ngi koy doog wax wa in aada ndem soree na daalika loolee aw mu génn minal masjid bàyyi ko ci jàkka ja ibtada mu tàmbaliwaat salaatuhu julleem nde bu fekk ne julli ñaari rakk sëlmal toog lu yàgg wala mu génn jàkka ja ginnaaw mu doog fàttalu ko ne moom kat julli gi des na yàgg moo tax kon julli gi day yàqu loolu waxoon nañ ko la demee tamit man nasiya salaama ko fàtte ab sëlmal kay ko dafa fàtte sëlmal dafa julli gi jeex mu toogoon daal mel ne xëy na jàpp ne sëlmal na noonu dem bu fekkee yàgg na jàkka ja julli ga yàqu na bu fi nag kon su julli ga yàqu mu baax ndax bu gën a guddal bind beem déet waaye nag rek te tëj bind bi insha allahu taala loolu dañu ne mën naa nekk ci juróomi anam ma nekk ci anam ko jeex mu fàttee sëlmal yàgg tuuti yëgiwut noonu dafa jóge fam toogoon daa teqali ko barab ba mu doon jullee ñaari anam yooyu mooy que sëlmal bu fekkee ne dafa déplacé wu daa teqali ko barab ba mu doon jullee waaye yàgg na tuuti ñe bu mu ci mën a doon rek moom di armalaat kàbbar doo di sëlmal te bu noppee dee sujjóot ba'da salaam ñett yëpp lay def ne allahu akbar jëkk daal di taayawaat nga taayawoon na ba sëlmal des waaye day taayawaat sujjóot ba'da salaam xam ne jot naa déplacé wu ane waaye xaw naa yàgg tuuti mooy bu fekkee daa yàgg fekkee daa lu yàgg doo ko fàttali ko man sëlmaluguma julli ga day yàgg mooy bu fekkee ne yàggagud lool de bi mu fàttalikoo ne moom sëlmalul yàggagud lool de waaye nag dafa xaw a mooy xibla tuuti léegi ni koy julli war a toogee daal demoon na ba soppi ab toogaayam tuuti waaye jógeedu fa mu nekkoon nag te wax dëgg yàlla teel na koo fàttaliku moom kon toogaat toog bu jekk rek daal di sëlmal du taayawaat day toog rek daal di sëlmal waaye xaw baax de salaam war ci nag yàlla dogal na nag moom ni mu toogee woon la toogee su ko jugul fi mu toog dépp la moom daal ni muy jullee noonu la toogee rek daal di jàpp ne sëlmal na yëggut mu fàttaliku ko te ju ab toogaayam sax kooku mu day sëlmal rek mu jeex moom sujjóot dara du ko war moom day sëlmal rek mu jeex bi ne wa kadhalika noonu la demee tamit man na ya salaama ku fàtte sën danaa tënk foofu beneen allahu alam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy sëriñ Alioune Ndiaye dëkk Touba sëriñ Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf